أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أستغفر الله العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر mboolem jullit ñi bokk jullit ñi gannaaw bu ñu sante yàlla azza wa jalla subhanahu wa taala julli ci bi yonentam muhammad rasulullah alayhi salatu wassalaam ngi leen di nuyu di leen sant di bëgg ci yéen gannaaw sant yàlla ak julli ci yonent mbooloo mi fi daje kilifa yi fi teew ñi sos daje bi kilifa yu teew ak ñi ñu taxawal préfet bi ñu nekk nga xam ne moo taxawal préfet bi ci fi préfet bi toogal gouverneur ministre de l'intérieur mu tudd léegi ba ci premier ministre ba ci Abdou Diouf mu di borom réew mi yéen mbooloo mi daje fii nag rawat na ñi nga xam ne ñoo sos daje bi mën naa ne tànnifu ngeen ndax nit ku ne am nga lu la itteel nit ku ne am nga lu la jaral jóg ngàbb sa tànk di seeti say moroom nit ku ne am nga yitte ju fanaan ci sa xol waaye yitte ba itte jeex xam ngeen ne ji ci gën mooy di jëm ci yàlla ngeen seet li ngeen yaakaar ne moom la nit ñi gën a aajowoo ci fii nu toll te li nit ñi am li ci gën mooy diine ñu dem ba toll ci diggante boo xam ne ku am xel yaa ngi tiit ngir sa diine ñi amul xel di tiit ngir seen am ñenn ñi tiit ngir seen jàmm ñi seen wér-gu-yaram ñii lu ñu am denc ko def seen poos ngeen ittewoo yàlla ak yonent bi ak lislaam bëgg xam nu ngeen di mucc ëllëg ngeen tànn seen thème bii ngeen tànn muy thème boo xam ne dafa am actualité li tubaab yi wax actualité bu brûlante muy nit fi xol yi toll fi jamono ji toll fi nit ñi toll ci jamono ji ngeen seet ko bëgg ku leen ci waxtaanal ma di leen sant kon di leen gërëm cant bu amul àpp ndax képp koo xam ne woote nga jëme ci xamle diine yàlla ji sa tuyaaba yàlla doo nga ko xam yowmal qiyaama këla wuyu itam def ca la man ak ka ñëw fekk ko bu keroogee bu ñuy fay ku ko fekke ñee leen boo ci bokkul woon jamono bii ngeen bëgg a xame ne jullit di jàppe diineem di jamono bu wuuteeg yi nu weesu dafa am sha'ir bu ne woon maanaam poète arab ata zamana banuuhu fi shabibatihi fa sarrahum wa ataynaahu ala harami mu ne nit ñu njëkk ñi ñëw nañ ci àdduna fekk fi àdduna bu bees tàq lépp bees wér fekk fi leen gënal fekk fi la gën ci ñoom fekk fi la dal seen xel fekk fi jàmm fekk fi lépp nun nekk ba àdduna màggat mu ñëw fekk fi lu nu soof danger bi tax képp ku am xel nelawatoo dëgmal doomu aadama yi nit aajowoo seetaat xelam dellu gannaaw aajowoo ay leçon yu dëgër yu tegu ci dëgg te am njëriñ mu gànnaayoo ko leçon yoo xam ne day yee xel yi yëngal itte yi dekkal li dee woon teg ko ci yoonu jub woo xam ne ku ca jaar doo ko rëccu ëllëg
doomu aadama war a yëkkatiku ba ca kaw njolaxtan la sëpp adduna bi nga xam ne daf koy fekk muy matérialisme rek nit ñi njëriñ lu teewul lu ñu mënul a teg seen loxo jaralu leen dara doomu aadama yi mel ne dañ leen a xabtal ci li leen di lor ëllëg mel ne ku jóge ci kaw njolaxtanal doj xalambaay wut ci suuf adduna nekk diggante ragal tiit ak yaakaar ñaar yëpp teguñu ko ci lenn loo xam ne fondement la ànd ak xër boo xam ne jéggi na dayo ñu fàtte lan mooy sensu dëgg vie ak dund ci adduna lan mooy sensam lan mooy réalité am ñu fàtte ko bu yàgg doomu aadama jàng nature bi ba mokkal ko xam régal yi di ko réussir di naaw ci jaww ji di dem ca weer wa di xot ci biiru nit dindi jàngoro ji nekk fii di janloog lay xew ca Amérique lay xew ca Makka di dégg la ñuy wax fexe ba mën a jëfandiku ci doomu aadama mu mel na leen gënal noonu ñu noté suuf si noté ko nit ñi noté ko jaww ji noté ko géej gi xam li ci nekk lépp mu di njàmbaar ak itte yoo xam ne jëmee nañ ko ca la leen ko jaral li teew ba àgg foofu waaye liy nag seen bakkan seenu njàmbaar jëmu ci lii tax adduna bi neex a dëkk jàmm kese am ci nit ñi nekk ci yoon woo xam ne buñ fi jógee ëllëg buñ ko réccu te texe gu leen xam-xam mën a may ci adduna jub mën na leen a may gu ko ëpp fuuf ëllëg ñu sàggane loolu adduna bi kon toll ci li arab di wax azma mooy li tubaab di wax crise boo xam ne du crise spirituelle sax rek mais crise métaphysique la nit ñi mbirum baatin mbirum leeru yàlla mbirum yërmande yàlla ñàkk ko faale yemuñu ca ndax matériel bii ñuy gis adduna daneen nga ca gannaawam loola foofu la crise bi toll lay xew ëllëg gannaaw bu nit ki deewee suñu yoon ndax dara nga ca gannaaw dund gii wala dara nekku fa suñu yoon nit bu dundatul jaar-jaar yi mu war a jaar la fay xew la koy waral suñu yoon daal di doy waar lool kon li shaa'ir bi li poète bi waxoon ne danoo dikk fekk adduna bu màggat bu ràpp nu dëkke ko ràpp-ràppam yi di nu lor te nu jàpp ne moo nuy jëriñ dal di ñëw ku nekk xam na ne adduna li ci yëy ak li ci def sore nañu lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mab'asi wa qiyaamu saa'ati hakaza jamono ji ma ñëwee ci adduna suñu borom yónni ma ak adduna bi dund gi mu dund ba fi mu toll bi may ñëw ak li ci def ni ñaari baaraam ñuy sutantee rek la ñuy sutantee mu génn benn bis waxtu takkusaani suuf jant bi waaj a xonq mu ne gis ngeen fii jant bi toll ñu ne ko waaw mu ne li des ci mu so ak li mu weesu ba mu fenkee ba léegi mu ngi mel ne adduna ba mu tàmbalee ba léegi fi mu toll fii nu nekk ak li ci des noonu lay ëppantee ku nekk xam ne adduna suuf si ba mu amee léegi ay milliards yi at luy dund ba mu ci amee ak léegi di ay centaines yi milliers yi at ba bi ci doomu aadama yi dëkk ak léegi mu mat ay junni at ñuy dem ba doomu aadama mi ci dëkkoon di wëlbatiku du soppiku ci ak dundam suñu borom tàmbalee ci ba humanité nekkee ci enfance am ci ndawam mu di leen indil naka jekk diine ji d'accord ak seen xel tolloog seen civilisation ak seen itte waxtu woo xamee ne weesu na marxala boobu mu indi beneen yonant bu indi jeneen diine ju gën a mat ci ni doomu aadama mate ci ni mu gën a mate ci kaw suuf ni mu amee expérience ni mu yàggee ni mu toppatoo xam-xam ba fi mu àgg ba ba ñuy agsi ci diine yi l'islam mu gën a mat ci diine yi ni nga xamee ne
état bi enseignement primaire mu tolloog le judaïsme, enseignement secondaire tolloog christianisme ba ci enseignement supérieur tolloog l'islam nga xam ne doomu aadama àgg na ci maturité am ba mu indil ko diine joo xam ne ba féeg nit a ngi ci suuf di dox du ko weesu mukk du mentalité du civilisation du daraam alquran rawe science ay millénaires yi siècle yoo xam ne fu ñu toll di découvrir ay réalités yoo xam ne daanu ko waxtaane bu ci kanamee nit nag bañ ko tuddee sàqalee ni moom ak jinne ngir seen man-man bu bari seen itte ca la ñu bëgg seen xel mu rëy ca la leen ko jaral ba ñu tuddee leen ñaari way ndijji bopp yi ñoom nit ak jinne du ñu dañ mukk ñoom ñaar di sokkorloo ci suuf si mu di lu baax ak lu bon mu di lu bëgg lu dëng mu di lu neex ak lu naqari mu di lu mu doon lu jub gi gën a mat nit ñi gën koo topp am ci seen wet ñeneen ñoo xam ne na la dëng gay mate na la pexe yay baree na la itte jay mate ci yàq rek wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum waaye wa in atahtumuhum innakum la mushrikuuna suñu borom nee na seytaane yi mu sàkk yulli leen ci suuf si ñu fekk fi nit ñi te seen itte du lu dul réeral nit ki texee dil ko ëllëg dañuy sax ñi lëkkoog ñoom ci nit ñi ay xalaat yu xóot yu ñaaw yoo xam ne nit ki ko xamul daf koy jàppee lu dëng wala lu yàq xelam ba indil ko sikk sàkka fekk dara du ca dëgg bu ngeen leen toppee nag innakum la mushrikuuna nit ci man-manam bu bari ndax nit bi mu njëkkee wàcc ci suuf muy aadama keroog lañu indi xam-xam ak yar ñoom ñaar ñu war a ànd ba faw buñ tàggoo rek sikk am bu xam-xam kese demee ñu wacc fële yar nit mujj di seytaane rek soo xam ne lu bon lay fexe te day bari kàttan bu ab yar matee ñu wacc xam-xam gannaaw nit mujj di benn borom benn bët parce que boo xam ne genn wet rek lay gisee wala muy gumbo ñu dem nag ba doomu aadama def toor wu mag moo di wacc fële ab yar wacc fële ngëm topp xam-xam ba yàlla may ko kàttan yi ma doon waxtaane léegi ñu not géej gi not jéeri yi not jaww ji not kaw ak suuf ci jëyub suñu borom nga xam ne boo sëpp woon adduna ci lu matul junni at sëpp ko léegi nga gis ne doomu aadama yi soppi ko nañ ci zahir ak ci baatin soppi ko nañ ci seen melo seen bind soppi ko ci seeni kanam soppi ko ci seeni yére lépp di tekkale ak jeng jëm ci fay lore ak fàtte fay jëriñe yàqu-yàqu yu bari lool ñu feeñal dorog gën a xir ci sàngara feeñal wërë feeñal xeeti jëfandiku yoo xam ne yi day delloo nit ca daraja ja ko yàlla tegoon daf koy delloo ba mu gën a suufe muy laqad xalaqna linsaana fi ahsani taqwimin summa radadnaahu asfala saafilina bind na nit ca bindin ba gën a rafet nga xam ne doomu aadama bi ko yàlla bindee lépp lu mu bind sàkk na ca loola def ci doomu aadama mu boole melaw malaayika ak melaw baahima ak melaw woo xam ne kenn fekk ku ci moom rek moo ko yeyoo moo ko wéetoo nga xam ne mën naa dem ba mel ni malaayika yi ci jege boromam mën naa dem ba gën a xam yàlla malaayika yi waaye mën naa dellu gannaaw itam bam xaj gën ko mbaam foofu gën ko lépp gën ko mooy su ma dee dinaa asfala saafilina ci yàqu-yàqu yii ma lim bu ko toppee nit di woddoo woddiin wu jotul woo xam ne du woddiinu lislaam waxin woo xam ne du waxinu lislaam te lislaam ñëw réglé dundam gépp na muy doxe na muy waxe na muy dajeeg ay moroomam la muy jëflanteeg ñoom fam leen war a teg la muy lekk la muy bàyyi la muy sol loolu lépp ñu sànni ko fële wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam xaste la moo xam jëw moo xam rambaaj lamiñ ji dal di tekki ko ndax amatul lu ko tënk ndax ragal yàlla rek ko mën a tënk
jëf ju ñaaw lan bi ko baax daa cër yi nga xam ne cër bu ci nekk yomal xiyam da ngay wax te cër bu ci nekk ni ñu koy faral di waxe bunt def caa ubbi ko ba ci xol xam ne jëf ji muy jëf jëpp day jeexital ci xol daf ciy indi ay tâche yu lëndëm lu loxo jëf lu tànk jëf lu lamiñ wax lu bët xool lu nopp dégg lépp day marqué yi ci xol bu xol buñ ko dul fóot day mujj dand fi mu nekk ñu seetatuñu li ñuy lekk seetatuñu li ñuy sol seetatuñu li ñuy wax ak nañuy waxe seetatuñu li ñuy jëf di wax lu amul di wuruj di wor di jëw di rambaaj di reetaan ku ñu yaakaar ne ñoo la tane defe na ñoo gën ñëpp lépp di lu aham lu ñu tere naka noonu lekk alali sa moroomum jaam ci loo xam ne seddul xolam moo xam da nga carte ak moom ba dàq ko lekk ko wala da nga koo lekk naaxtaayal ko bañ ko fay wala da nga koo nax wax ko lu amul ba mu jox la loo xam ne bu dul woon loo nga ko wax du la ko jox wala nga melowoo xam ne dañ la teg ku baax ba ne kii waaye yàlla la naa ko jox sama alal ji ngir yàlla te fekk na nga wane meluloo ni mu di ay war ba ci aada yoo xam ne day tax nit ñi di lekk lu leen lewul warugar yi ñuy joxe téeméer di laaj junni wala ngay laaj ñaari junni riba la te aada woo nañ ko ba defee ne mënuñ ñu ko bàyyi ba jigéen ñi fasatuñ ko yéene bàyyi ndax ragal seeni moroom ak ragal ku leen ŋàññ wala ku leen xeeb wala ku leen yàpp te la ñuy daw day fa ñuy daanu jee ko yées mébét mu gudd mel ne ku fi dul jóg mukk mel ne ku fi dul jóg mukk di mébét mu jëm ay at xam ne mooy li seytaane gën a bëgg ngir dee man laa bett rek nga fàtte dee nag ba faw ba booleetoo ko ci say mbir mu ne day li kulli jëndin masra jëmm ju ne daañu wàq ba mu xóot ñu suul la ci suuf xamuloo ban bis lay doon xamuloo kañ la te dee moomu bokk na ci li gën a mën a mat a ittewoo gën a mat a fàttaliku sallallahu alayhi wa sallama bu ñu masee tagg nit ci ragal yàlla ak farlu ak jaamu dalay laaj ndax naka ngeen ko fekke ci fàttaliku dee buñ ko ne duñ dégg mu di ko faral di fàttaliku de mu ne fa ngeen ko teg néewu fa waaye buñ ko ne kooku day dee du jóg ci xelam du jóg ci lamiñam mu ne waajaa ngoog mu ne dee day tàmm nañ ko ba dootuñu tiital liñ ca jaaragul a tax ne wextanu dee waxtu ruu di génn ci yaram mboolem pepp bu nekk ci yaram bi moo xam yàpp la wala deret la wala yax wala yuq wala yuur pepp bu ci nekk dana xarte loo xam ne bu doon ci nit ku tolluwul foofa buñ ko tegee rek du ko àttan benn pepp bu ci nekk waxuma naa nag mboolem yaram bi yépp di xarte loo xam ne dara mënu koo dékku ci àdduna lu dul ki ne ci sukuraat te mënu ko du ko dékku ngir sagoom bu dee métitu dee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba mu ne métitu ndee bu yemoon ci loolu rek doy sëkk musiba ci jëmm ji nga xam ne dafa tëdd ruuxam gi di tàggoo di génn ci moom te dootu dellu si malaaka mi muy jàkkaar lool ñu rocc ruub bi aw meloom ne ko jàkk rek doy na mbugal nit ki dina ci tiitaange joo xam ne bu dee doon ñaar wala ñett dana dee junni yoon foofu
nga xam ngeen ne jinne sax bu la fas yéenee def lu bon boo ko gisee boo fa jógee dootoo doon nit boo jommee te jinne bu gisee malaayika jommi rawatina nag malaayika mi nga xam ne dañ koo xaroo ngir mbugal mu waaje la gën a raglu ci jëmmam ca lam am teewoo ko ci kanamu doomu aadama ji tàggoo di génn àdduna mu janloo moom janloog melo yu jëf yu ñaaw yi nag li melow malaayika mi raglu jëf yu ñaaw yëfu gën a raglu jëf yi mu jëfoon yépp day teew ci kanamam dox digganteem ak leeru yàlla dox digganteem ak lëndëm yàlla kàttanu yàlla ak yërmandeem safaraw teqalikoo yi dal di tàkk xam nga ne boo dëkkoon ci béréb xamuloo lu dul béréb boobu li nga bëgg lépp fi la nekk ak ñi nga bëgg ñëpp ak ñi la gën a bëgg ñëpp nga xëy di tàggoog ñoom te dootoo leen gisati mukk dana nekk naqar ci yow woo xam ne ak tiis dana doy waar mu ne génn àddunaa ko raw ndax àdduna bi nga nekkoon nga xam ne xamuloo lu dul moom sa lépp miin ko say bët say nopp say cër lépp miin àdduna li nga amoon lépp ne fi nga di tàggoog yooyu le wan ko gannaaw bàyyi ko fi dara gën koo tiis xam ngeen ne ñaari nit bu ñu amoon kenn ku nekk junni kenn ki ñu fab ci junneem bi ñetti téeméer kii ñu fab ci junneem bi juróom-ñetti téeméer xam ngeen ne kii ñàkk juróom-ñetti téeméer ci junneem day moo ëpp naqar ki ci ñàkk ñetti téeméer rawatina nag kii ñu fab junneem bépp jël ko ci moom yéen xam ne ko nit ki ni mu gën a amee bànneex ci adduna ni mu gën a barilee ci adduna ni mu gën a bare ay soppee ak lu mu bëgg ci adduna bis bu koy tàggu te dootu ko gisati mukk dana doy naqar dana doy tiis dana doy fitna nga jëm ci béréb boo mii na di béréb bu raglu boo xamul lu fa nekk lu mu doon xam nga ne loolu day lu doy doy waar la mu des ci liy mettil sukuraat di ko yàggal bàkkaar jël na dox gi muy dox sa diggante ak yërmande yàlla ak leer ak yërmande malaayika mi jël ci sa ruu gi waaye yan bu diis lay doon xam nga ne ki yenu juróom-ñetti kilo ki yenu ñaar fukki kilo ko gën a diis kon ñaar ñi bokk di génn àdduna ki gën a bari bàkkaar moo gën a diis dana bëgg a yenniku te du yenniku mukk yan bu taq ci boppam lay doon du ko yenniku mukk ba saa taxaw kon doomu aadama bi war ngay xalaat xarte yooyu nga xam ne molécule bu nekk ci yaramam mi ngi koy xar nga xam ne benn nit attanu ko yaramam bi def ko mu boole ko malaaka mi muy jan lool ak melaw mi mel ak jëfam yu ñaaw yooyu ak di mu mel ak teqaliko yooyu muy teqaliko ak li mu bëggoon lépp laa xayra xayrun ba'dahu naaru wala sharrun bi sharrin ba'dahu aljannatu la nee na bépp bànneex gépp xéewal gépp teraanga ju mu doon joo xam ne safaraa koy mujj day dañ rek safara ñëw tegu ca du bànneex du am du mbég waaye wépp tiis wépp naqar bépp coono bépp métit boo xam ne àjjanaa cay tegu du métit du coono du naqar doomu aadama bi waxtu woo xamee ni mu ngi tëdd ci lal bi muy génnee àdduna lal bi muy faatoo dana fàtte bépp xéewal bu mas a am jëpp teraanga bu mas a am dana rëccu lépp lu mu bànneexu woon ci àdduna dana rëccu lépp lu mu bëggoon ci àdduna dana rëccu lépp lu rafetoon mu janloog moom ndax yooyu yépp ay gaaf lay la mu gënoon a bëgg lay gën a sib la mu gënoon a bëgg ci àdduna lay gën a sib keroog ci diggante boobu day janloog lalam bu rafet bi xam ne dootu ci tëddati mukk janloog néegam bu rafet bi xam ne dootu ci dugg mukk daf ko fiy wan gannaaw dem dugg biir suuf xaritam yooyu doomam yooyu soxnaam yooyu lépp day tàggoo ñoom ba faw lépp lay wan gannaaw bu keroogee lépp lu mu defoon lu dul jaamu yàlla rek dana ko réccu
li ñëwati leneen li ñëwati gën a metti guddi gi njëkk gu doomu aadama njëkk a fanaan ci bàmmeel guddi gu njëkk ci bàmmeel dara melul ne moom dara amul dara lu mel ne moom ku ko dul xalaat loola neex defal waaye faaw nga jaari ca foo mën a jaar danga ci jaari doomu aadama bu nekk reer làmb lalam fas yéene nelaw nga làmb sa kanam dajule lu dul koosu bàmmeel nga làmb sa gannaaw dajule lu dul koosu bàmmeel dootoo lekk lu dul daani malaayika doo naan lu dul daani malaayika li nga defoon lépp la ñuy seet bu ñu lee bindal fi nga jaaroon keroog ba nga juddoo ba bi nga duggee fii nga ne aw ma xalima ñu ne la sa baaraam bii mooy sa xalima aw ma daa ñu ne la sa gémmiñ gi sa tafsir mooy sa xalima nga ne aw ma këyit bu ma bind ñëw sa càngaay lii mooy sa këyit nga bind keroog bi nga juddoo daanu ci suuf ne bee nga bind la tàmbalee foofa ba keroog bi sa roo gi génnee lépp da nga ko bind buñ wax mbiru mbëgalu bàmmeel yàlla na ko yàlla umpaleel li ma waxoon lépp du dara ci kanam mbëgalum bàmmeel yàlla na ci yàlla musal jaam loolu moom dara jar ko dara àddina jaru ko dara amul dara lu ko jar lu koy waral bàkkaar nag li nga xamee ne mbugal mooy saafaraam ni nga xamee ne ku lekk posen dee ni nga xamee ne posen noonu lay xëcce dee noonu la bàkkaar di xëcc mbugal ak xeetu bàkkaar wu mu doon ak xeetu mbugal wu muy xëcc du dañ loo tax ne nit ki kon li koy tax a mucc fii la koy sabab loo pexe yu bari yi nit am pexe yi muy wute xaalis pexe yi muy fexee ba am la mu bëgg bu ko fexee jub yàlla dimbali ko mu jub nit ki bu fexee ba fu muy jaar rek mu xam ko di dem ci béréb yoo xam ne daf koy dégg lu koy fàttali ëllëg ak lu koy delloo ci yàlla wattandiku li ñu tudde majaalisu shaqaawa mooy jataay yi nga xam ne jataay yi texee di la jataay bu lay fàttaloo yàlla di la fàttaloo su ëllëg nga wattandiku ko wala nga di ko néewal kon pexe yooyu nga xam ne yàlla jox na ko doomu aadama li mu bëgg lu mu doon rek am na pexe yoo xam ne moom la ko bëgg wuti bu fekkoon ne pexe yooyu yëpp jëmale ne ko ci jéem a jub ngir mucc ëllëg ni ma ko waxee rek yàlla dina ko dimbali mu mucc ndax li la wut xaalis jaral li la wut jàmm jaral bu la ko jub jaralee nga da nga jub nit a yar boppam de ndax àdduna bis bu ne bind bu tooy la lépp loo gis nit def ko mu lor ko nga wattandiku ko ndax bu dee fi saa si la ko lor bu ëllëgee da nga ko wattandiku soo séenee lu lay lor ci àdduna lu mu doon nga daw boo séenee gaynde daw soo séenee oto buy ñëw nga njàdd tali bi soo gisee safaraat doo ci dugal sa loxo bu kër di tàkk nga génn noonu ngay wattoo sa yaram lii nga war a wat li nga war a wattoo sa roo gi nga xam ne mooy yëg texee di ëllëg ak mbugal moo ko war a raw kon di dellu ci yàlla waxtu wu nekk di ko fàttaliku di jéggalu di tuub tey delloo sa xel te bañ a waru bañ a sàggan bokk na ci li am njëriñ ma ko waxe woon rek béréb bi texe yi te mooy béréb bi turu yàlla yi béréb bi waare yi béréb bi jàng alquran yi ziyaare bàmmeel yi ziyaare nit ñi lay waar jàkka yi jàng alquran yépp xol ni ñu koy faral di waxee toujours rek dafa mel ne yëre yi ngay sol day léeg-léeg day tilim aajoo raxas naka noonu la xol di aajoo fóot yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas am ku ñu wax Hanzala waxtaane nañ ko ci ay conférence yoon yu bari dafa duggoon ci marché bi ba mu séenee sidna Abu Bakar radiyallahu anhu dal ne naafaqa Hanzala moom Hanzala ci boppam mooy wax naafaqa Hanzala Hanzala daal naafeq la
ne ko déedéet doo naafeq ne lu tax nga ne naafeq nga mu ni man dama gis bu ma toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy waaree damay mel ne maa ngi janloog ajjana janloog safara ak arasa kursi waxtu woo xam ne jóge naa fa dem ci kër gi di coow ak jigéen ñi wala ma dem ci marché bi di waxaalee ko jënd dellu melaat leneen bu ko laajoon sidna Abubakar sallallahu alayhi ridwanullahi te fekk yonent bi nekku fi dana ko tontu fi saasi waaye booba gannaaw yonent bee ngi fi dafa jàpp ci loxoom bañ àgg fekk rasulullah sallallahu alayhi wasallam toog mu ne ko nekk li nga ma waxoon wax ko yonent bi mu wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Hanzala ñi ngeen di mel bu ngeen toogee fi man bu ngeen ko mënoon a wéyee mel noonu kon da ngeen di saafonteeg malaayika yi waaye nag léeg-léeg rek ngeen di ko bari di bari jataayoo ak man di jar bari lu mel noonu bu yàggee a baax Hanzala moomu mujj na topp loolu ba di saafonteeg malaayika yi Imran ibn Husayn bi mu déggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nattu day yëkkati jaam di dindi kiiraay yi dox digganteem ak boromam bu muñee te xam ne yàllaa ko teg ba mu muy jàlloo kéemaani boromam Imran sax ci loolu suñu borom di ko natt